maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a indil benn vidéo boo xam ne danaa leen ci wan neen ngeen mën a fexe ba protéger seen bopp ci Facebook parce que Facebook moom xam nañ ne réseau social la boo xam ne nii moom bi ëpp bi mën naa wax ne bi ëpp doole ci àdduna bi la am na njëriñ lu bari loo xam ne nii mi ngi ci ndax mën nga cee partager information ak ñi nga xam ne nii ñoo par exemple ñooy say xarit wala demee noonu maanaam njëriñ li daal am na solo mais nag danger bi ci nekk tamit mooy sa vie privée tamit mën na ci am problème parce que information yi ngay partager soo ko contrôlé wul rek mën ngaa partager loo xam ne nii xëy na bëggoo woon mu demee noonu daal te Facebook kenn ku ne xam ne loo ci def rek mën na ci simili bi gën a néew mën naa wër àdduna bi yëpp nit ñëpp mën ca jot moo tax ma ne woon naa def vidéo bi pour wan leen nan ngeen di mën a def ba protéger seen bopp ci utilisation bi ngeen def ci Facebook. léegi nag pour moo wan leen ko dañuy dem ci Facebook comme ni ngeen ko gisee nii maanaam kon dama connecté wu ci benn compte boo xam ne nii dama leen expliquer ni ngeen def bu ngeen nekkee seen compte pour ngeen mën a protéger seen bopp. protection bi nag fii ñu bind paramètre par exemple boo demee ci compte bi am na fu ñu bind paramètre et confidentialité foofu ngay dem boo cliquer ci paramètre et confidentialité nga cliquer fii ñu bind paramètre boo cliquer ci fii ñu bind paramètre nga ñëw fii ñu bind confidentialité léegi fii ñu bind confidentialité foofu ngay ñëw léegi mën naa wax ne foofu presque yi gën a am solo ci sa vie privée foofu ngay mën a defee changement yi. par exemple am na fu ñu bind fii nii raccourci de confidentialité mais boo ñëwee fii nii votre activité par exemple dañuy commencé fii nii votre activité mooy publication yi ngay def ñan nga bëgg ñu gis ko par exemple yow lii nag moom ça dépend ci yow nan nga bëggee Facebook maanaam say mbir dafa demee noonu say partage par exemple bu nekkee li ngay partager say ami rek nga bëgg ñu gis ko boo par exemple activité fii nii dama choisir ami mais li nga mën a partager ak say information ci Facebook ami bokk na ci am na lu ñuy wax public moom boo ko xasee choisir mooy képp koo xam ne nii am na mi ngi jëfandikoo Facebook rek bu mën naa gis say information maanaam li nga partager am na ami sauf maanaam fii boo cliquer ci plus am na ami spécifique maanaam fii mën nga jël ay ami yoo xam ne ci sa biir ami yi nga choisir ci ay ami yoo xam ne nii par exemple ay xarit yoo xam ne nii ñoom ngay partager ak ñoom. soo defee nag bii nag moom mooy bi nga xam ne bu nekkee bëggoo kenn gis ko mooy moi uniquement boobu moom boo ko defee kenn du gis say information maanaam information bi nga bëggul kenn partage ko. fii tamit am na fu ñuy wax bind personnalité bi tamit daf lay permettre nga xool par exemple nit ñi nga xam ne nii par exemple nit ñu am confiance ñoom nga bëgg a partager li nga information par exemple bi nga yor wala moo xam photo la moo xam vidéo la moo xam son la moo xam lu mën a doon daal parce que comme ni ma ko waxee rek Facebook daanaka lu ci ëpp. Pour partager ay information moo ko ak di am ay amis créer ay amis mais surtout partage information bi moo ci gën a am solo ci Facebook mais nag na nga xam li ngay partager lan la parce que partage boobu bu nekkee ne loo xam ne ni bëgg woon mu wër àdduna bi yëpp la ba nga def erreur maanaam contrôler wu ni nga ko war a contrôler boo xasee génn rek jeex na loolu moo tax mu ne woon naa def vidéo bi pour ngeen def très attention ci lii di Facebook loolu mooy activité bi léegi am na fu ñu bind fii tamit qui peut voir les personnes, pages et listes que vous suivez par exemple fii public lañ def maanaam kan moo mën a gis yow personnes yi nga xam ne nii yaa ngi leen di suivre ak page yi nga xam ne nii yaa ngi leen di xool yooyu yëpp boo ko sécuriser wul nit ku nekk mën naa xam yow yan page ngay suivre te lii tamit am na yenn site web yoo xam ne sax mën nañ ko utiliser pour di la espionner yooyu yëpp mën na ci nekk su la neexee ba man fii dama ko bàyyi public mais mën nga dem fii nga choisir. Kii mën nga choisir ami bu nekkee ne yow say ami rek nga wóor nga choisir ami def ami par exemple mais fii dama leen di wan exemple mais yow yaay xool li nga xam ne nii moo la arrangé waaw parce que daal li ci ëpp na moom say ami peut-être da nga leen moo tax tamit damay conseiller maanaam Facebook gis naa ñu bari ñoo xam ne dañuy def kuñ gis rek demander ko ami kooku tamit c'est très dangereux parce que ki ngay demander ami war naa doon koo xam ne nii. koo xam la daal maanaam doo gis nit yi internet bi rek xamoo ban profil la mu posté benn photo rek nga daal di koy demander ami kooku tamit na ngeen ko moytu parce que loolu moom c'est très dangereux waaw da ngay def ami koo xam ne nii xam nga ko par exemple sa ami d'enfance koo xam ne nii yéen a nekkandoo woon
nga gëj ko gis ci Facebook en général yu mel noonu Facebook looloo ko tax a jóg mais doo dem ci internet bi rek dem Facebook koo gis rek demandé ko ami wala nga gis sa ami boo xam ne dafa am beneen ami kooku xamoo ko bu ko demandé ami parce que yëpp Facebook damay gis mu koy def ay suggestion mais daal en tout cas daal demandé ami koo xam ne nii xam ko daal loolu tamit dama noon naa leen ko baaxee pour ngeen def très attention ci loolu léegi mu bind fii comment les autres peuvent vous trouver ou vous contacter xam nga fii dama def ami et leur ami bii tamit boo xoolee bu la un jour mën nga def ami simplement par exemple fii ne nii bu la neexee mën ko modifier nga ñëw fii nga def ami et leur ami xam nga loolu tamit wala mu ne tout le monde gis nga ni fii nag moom daf ma joxul option vraiment fii boo xoolee Facebook moom moo bëgg option la boo xam ne man neexuma daal mais ñoom noonu la ko tëggee mais normalement waroon naa am ami uniquement nga xam ne ami et leur ami fii kon déjà yow ñi nga xam ne say ami lan ñi nga xam ne say ami lan seeni ami tamit dañu am possibilité pour mën laa rechercher ci internet bi pour mën laa gis loolu moom vraiment option la boo xam ne tamit gis naa ko ci Facebook mais kenn mënu ko modifier malheureusement gis nga nii qui peut voir votre liste d'amis ma def fii ami par exemple Facebook boo ko sécurisé wul képp koo xam ne dem na ci sa Facebook rek gis na sa compte Facebook day daal di mën a gis ami yi nga am waaw te loolu tamit xëy na mën naa am ñu bari bëggewuñ ko noonu daal loolu tamit bu la neexee sax mën nga ñëw fii boo bëggee radical nga ñëw fii nga ne au lieu que nga naan ami sax nga ne moi uniquement boo defee moi uniquement moom say ami kenn mënu ko gis ku dul yow loolu tamit mesure de sécurité la boo xam ne ni bu ko defee kenn du xam kan mooy say ami après ñu ñëw fii mu ne qui peut vous trouver à l'adresse email loolu tamit damay conseiller lu ci ëpp mën ngeen nga def moi uniquement parce que adresse email moom vraiment dafa nekk loo xam ne c'est privé ñi ko war a xam bariwul waaw léegi nga ñëw fii nii après ñu ne qui peut vous trouver avec le numéro de téléphone loolu tamit mën nga def moi uniquement lu ci ëpp parce que yooyu yëpp ay information confidentielle la yoo xam ne nii bëggoo xëy na ñeneen ñoo xam ne jotee wu ne yow dara jot ci information yi dal voilà léegi mu ne voulez-vous que les moteurs de recherche en dehors de Facebook affichent votre profil gis nga lii xam nga lii tamit c'est dangereux lii boo defee wii moteur de recherche yi dañuy mën a afficher sa profil te loolu tamit amaana bëggee ko noonu waaw léegi ñu wàccaat fii encore mu ne comment vous obtenez des invitations par message maanaam nan ngay mën a jotee ay invitation par message léegi mu ne la nga décider fii par exemple amis de vos amis sur Facebook xam nga fii tamit mu ne autre personne sur Facebook yëpp mën ko modifier au lieu que nga ñëw fii discussion nga def mën nga def discussion mën nga def invitation mën nga def ne pas recevoir l'invitation su la neexee su ma nekkee ne bëggoo jot invitation nga ne bëgguma jot benn invitation mais comme ni ma ko waxee rek yow yaay xool li nga xam ne nii mooy gën a dal sa xel pour nga protéger sa bopp parce que comme ni ma ko waxee Facebook par défaut lépp dafa public maanaam booy soog am sa compte Facebook nii lépp dafa public moo tax fii ñu bind confidentialité ci option paramètre bi te tamit fii dama lay conseiller toujours na ngeen fii ñëw parce que Facebook ñoom de temps en temps mën nañ changer option yi ma leen wan nii ni ma leen ko wane nii ci vidéo bi pour l'instant nii mën nga dem fii ak 1 mois wala 2 mois ñu changer waat ko moo tax toujours dee fa dem di contrôler say paramètres de confidentialité ba xam yow ni nga ko bëggee noonu la ko Facebook defee pour nga mën a protéger sa bopp comme ni ma ko waxee rek protéger sa vie privée ci Facebook. loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen wax ne Facebook parce que dama gis ne ñu bari ñu ngi ci loru amaana li ko waral mooy xamuñu sax ñoom paramètre de confidentialité yi xamuñu fan lañ koy nan lañ koy jëfandikoo pour mën a protéger seen bopp daal protéger seen bopp. fii tamit am na benn option boo xam ne sécurité et connexion lañ koy wax foofu tamit xaw naa am solo pour nga gën a sécuriser sa compte parce que compte yi bari tamit dañ koy pirater par exemple fii boo ñëwee dana la wan connexion yi nga xam ne nii ñoo nekk sa compte actuellement nii par exemple fii boo ñëwoon nga gis connexion yi nga gis ne benn connexion rek nga am ci sa compte par exemple compte bi mën nga ko am connecté wu sa ordinateur connecté wu sa téléphone boo ñaari connexion lay am boo gisee connexion boo xam ne nii appareil bi mu connecté woo xamoo ko waa da nga xam ne am na ku nekk sa compte loolu tamit option la boo xam ne mi ngi ci am na solo fii tamit mën nga changer sa mot de passe su la neexee
mais bi gën a am solo mooy authentification à 2 facteurs bii li muy lay permettre mooy soo ko activé bii soo activé authentification à 2 facteurs mooy fii ñu bind modifier foofu daf lay permettre nga mën a jot soit SMS boobu sa SMS bu moo gën a mën moom lay choisir lu cëpp na nga xam ne SMS boobu li mu lay permettre mooy saa yooyu connecté wu soo dugalee sa mot de passe daf lay envoyé bu nekkee ne Facebook wóoluwul machine bi ngay connecté wu appareil bi ngay connecté wu daf lay envoyé benn message ci numéro téléphone bi nga xam ne moom nga fournir moom nga joxe léegi boo defee numéro téléphone boobu boo ci jotee benn message boo xam ne ay chiffres lay doon moom ngay dugal pour mën a valider pour mën a connecté wu ci sa compte loolu tamit benn mesure de sécurité la boo xam ne ñu di ko wax authentification à 2 facteurs am na solo trop pour ñi nga xam ne xamuñu ko daal. di wax ne daal loolu laa leen woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi nii bari na loolu mais li ma leen di wax ngeen gën a dem ci option boobu noonu ma leen woon ci paramètre ak confidentialité pour ngeen gën a mën a saytu foofu option yi fa nekk parce que option yi bari nañ ngeen yu xool yi leen ci arrangé pour ngeen mën a sécuriser seen bopp ci jëfandikoo bi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo Facebook di wax ne loolu laa wax ne naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal ñëpp.